tant que amuñu njiit yu mën a jàmbaarloo tubaab yi am fit jëlaat lépp delloo askan wi ci musiba rek la ñuy dëkk. xam nga ñëpp a ngi toog jamono bi ñu nekk ma dégg xale yi naan Dia Mamadou mais Dia Mamadou am ngeen beneen Dia Mamadou bu bees yàlla andil na leen ko mais gëmoo leen ko muy Ousmane Sonko mooy suñu Cheikh Anta Diop mooy suñu Thomas Sankara am na fitu def déclaration na lépp loo xam ne tey jii nii bis bu faloo dina ko delloowaat askan wi li fi tubaab bi di lekk dina ko wàccu kooku mooy Ousmane Sonko kon am ngeen Dia Mamadou am ngeen Cheikh Anta Diop am ngeen Omar Blondin Diop mais gëm-gëm beeg pas-pas bi moo des man dama gis benn parti bu ñu naan Pastef les patriotes damay wax te yàlla rek moo tax gis naa ci ñoom dëggu ak njub ak organisation boo xam ne lépp dañ ko delloo réew mi amul kenn kuñ ci jox fukki dërëm ku ci nekk yaay génnee sa poste di def ci réew mi ndax soo defee ci luy soxali réew mi war a changer système bi yaa ngi def ci réew mi sa contribution dañ koy rafetlu mooy sénégalais yi bëgg Sénégal baax kon bu ñu xeeb ki ñu yàlla may ki taxaw wax li muy wax dénoncé li muy dénoncé te bëgg a jëlee ci réew mi ci tooxi duna bi mu ne lan mooy nañ changer système bi mooy li fi nekk baaxul dañ koy toj tabaxat kon dañuy toj daal di tabax lu bees Ousmane Sonko loolu la woote waa parti Pastef loolu la ñu woote te man loolu laa gis ci ñoom kon nañu fulaal suñu bopp man des fois damay gis activiste boo xam ne mu ne way bokk ma benn parti mais xolam mi ngi ci Ousmane Sonko man damay feeñal fi ma nekk ah way pourquoi activiste parce que programme mu activiste kan moo koy doxal ku dul parti politique te man damay gis ne sax soo xoolee parti Pastef ay bañkat ñoo ci nekk ay activiste ñoo ci nekk su ma neexee ma ne 25% activiste ñi ngi ci biir Sénégal réer ci biir parti Pastef te nit ñi bàyyiwuñ ci xel ay bañkat ñu bëgg réew mi rek ñoo fa nekk nañ leen dooleel ñu jël lépp delloowaat ko réew mi delloowaat ko askan wi parce que dafa jota bis bu ñu Ousmane Sonko rawee ak parti bi ñu naan Pastef les patriotes dinañ màcc suñu baaraam daal di koy wiccax bu leen déglu diaboliser yi ndax ñi sénégalais ñi nga xam ne dañoo nekk ci bopp gi bëgguñu ku leen remplacer ci lu baax moo tax ñiy diaboliser di yàq xelu nit ñi parce que ñoom amuñu lenn lu ñu mën a teg ci te taabal bi lu nuroo xam-xam ñu mën ci débat waaye diaboliser way mais Ousmane Sonko nit ku jub la man li tax ma ne nit ku jub la dama ci am ay preuve yu leer dama am benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar xaw nañoo jàngandoo fowandoo mi ngi fii nekkoon Espagne bëggul nag ma wax turam ndeysaan mais mi ngi liggéey ci dëkk tubaab bi ñëwaat fii ci dëkk bi ma nekk mais di fi liggéey mu nekk nit ku baax ñu toog ñu waxtaan mu wax ma ci lu bari mu ne ma sooy jàpp ku jub jàppal Ousmane Sonko sooy jàpp koo xam ne dafa jëlaat lépp delloo ko Sénégalais yi su doon intérêt personnel la kon am na ay milliards wala ay millions mu demal boppam mais réew mi ko ñor kon réew mi nañu ñor am nañu Dia Mamadou am nañu Cheikh Anta Diop léegi ñun peuple sénégalais ñoo war a dogal ñun ñoo war a fal ñoo war a folli nañu nàmm suñuy carte électeur nañuy organiser wu ci pacifiquement jéem a jaay suñuy carte de membre jéem a ubbi ay cellules loolu mooy wax ji gouvernement bu fi nekk carte dina ko fi jëlee kon organiser leen ci pacifiquement suñu bëggee jël réew mi daal di toj li fi nekk lépp ci bon tabax lu beex il faut ñu xoolaat suñu bopp ñun may lancer benn appel muy képp koo xam ne bëgg nga Sénégal moo la ñor intérêt personnel ñoru la waxal ci réew mi su la yàlla mayee xam-xam ak koo mën a doon ngay kilifa diine ak koo mën a doon defal ci réew mi sa contribution ci réew mi dafa jot ñi wëlbati li fi nekk sénégalais ñoo war a wëlbati jëlee seen bopp ci ndóol mais kenn du leen ci jëlee sénégalais ñoo war a xool suñu feebaree ñu faju ñoom ñoo ci mën a jëlee seen bopp mais du kenn nañu xool li leen manqué sénégalais ñoo war a am seen programme mu bopp xool li nga xam ne moo gën a baax su ñoom ñu ne nii la ñu bëggee suñu réew doxale mais pas tubaab bi di imposer suñu président yi parce que ñun ñoo yaacaaral way lu mel ni France tey su ñëwee tey suñu dëkk di ñu doxalal nii ngeen di solo nii ngeen di waxee franc CFA bi kenn waxu ci ñaata milliards ana osan man li ma gën a bañ sama àdduna sax mooy PMI LONASE PMI baaxul tey soo xoolee pari foot ak PMI moo tax xale yi kenn mënta denc dërëm màgget yëpp a ngi toog di rang ñi yóbbu suñu alal di ñu nax guddi ak bëccëg mais système bi baaxul nañu xool lu baax nañu jàppale président Ousmane Sonko
nañu jàppale Pastef les patriotes man ñooñu laa yaakaar ci réew mi 100% aw ma ci xel ñaar te nëppatuwuma ci te lu ma ci mën dinaa ci def pour Ousmane Sonko falu président de la République bu Sénégal parce que dafa jot ñu feeñal suñu bopp waruñu nëbbatu nañu xool ki baax ñu jox ko réew mi nañu xool ki gën ci ñun ki ñu gën a jub ki ñu gën a baax yërëm askan wi muy le président Ousmane Sonko les patriotes Pastef les patriotes ma koy lancé benn appel moom ku ñëw ci moom nga yor parti ak loo mën a doon nañu ñëw mais programme bi du changé képp ku ñëw nañu ñëw parce que ñun carte lañ soxla waaye suñu programme du changé suñu but du changé loolu rek lay lancé appel suñu programme du changé suñu but du changé benn parti la ñam muy Sénégal benn militant muy sénégalais bi nañu jëlaat lépp delloo askan wi ndax feebar yi bari na soo demee ci mbay mi daa wopp nga dem ci napp ki daa wopp nga dem ci sàmm gi daa wopp nga dem ci secteur informel bi daa wopp Sénégal fépp a wopp économie bi baaxul xale yaa ngi dee ci géej gi problème yi bari na feebar yi bari na kon nag te lépp ñun ñoo ko teg suñu bopp kenn teguñu ko yërmande moon ci dugal xëcc benn waay fal ko yërmande moon ci dugal naan Sénégal teranga France di def lu ko neex suñu biir réew te kenn du sëqat yërmande boobu dafa ëpp xoolal étranger yi ci biir réew mi Sénégal la fa baax lépp ñoom la doomu sénégalais yi toog di xaaraan ba kañ réew mu ñu dem ñu dàq leen kon nag il faut ñu mën a organiser ci pacifiquement ci yar ak teggin ci discipline borom xam-xam yaa ngi fii ñu nekk ci diaspora bi ñaata borom xam-xam ñoo gàddaay wan ginnaaw réew mi ndax seen xam-xam suñ ko andee ci réew mi duñu tekki ndax borom réew mi bëggul borom xam-xam sénégalais borom xam-xam étranger la bëgg te ñooñu ñoo ñuy lor nañu accompagner président Ousmane Sonko nañu accompagner Pastef les patriotes nañu accompagner suñu bopp ci vision bi ci démocratie nañu xool li gën ci ñun les patriotes nañu xool li gën ci ñun bañ a xëccoo bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo soxlawuñu intérêt personnel wala di xëccoo ay poste c'est pas bon pour les pays oui c'est pas bon pour les pays nañu xool ku lépp xam-xam nga jiital ko oui kuy wax dëgg gën laa baax nga jiital ko loolu mooy dëgg bu ñu xool ci suñu bopp nañu yërëm réew mi dafa wopp nañ ko yërëm man je suis un patriote damay jënd suma carte membre ci Pastef adhéré parce que loolu mooy yoon oui ubbi ay cellules di pare élection pour gagner ko ci pacifiquement loolu moo fiy jëlee ñii jeunesse sénégalais ma leen di lancer benn appel gëm leen seen bopp te ànd ak les patriotes Pastef